actualité bi mais da ngeen créer Clédor benn mouvement la wala coalition bu tudd le peuple. loolu kan moo ko xalaat yow wala Dame Mbodj wala Assane Diouf wala Karim Xurum. ñun ñëpp ñoo ko xalaat. parce que ñun Dame. Karim man ak Mansour Mboup. surtout Mansour Mboup. Mansour Mboup. ku Sénégal ñor la. dañu yàgg xalaat ak professeur Cheikh Omar Diagne. ci Sénégal. naka la ñuy def ba jooyanti li fi nekk. ba Sénégal jëm kanam ci wàllu démocratie ci wàllu liberté ci wàllu koom-koom. donc ñun dañuy xalaat ci wàllu koom-koomu Sénégal. dañuy xalaat ci wàllu avenir u Sénégal dañuy xalaat ci lu bëri. mais xam-xam. mënoo ko jëmmal lu dul nga am jumtuwaay yoo ko doxalee. te jumtuwaay yi nga koy doxalee. élection moo koy maye. moo koy maye te élection sori na. léegi non même bu jege woon. élection jaarul yoon. parce que ndaw yi ñu ngi téye seen carte. dugal nañu parrainage. soppi nañu code électoral. soppi nañu constitution. ñu ngi jàpp ay adversaires politiques di fàggaagal di tëj. léegi loolu yëpp nag def ñuy tardeel parce que bu ñu seetaanee. benn régime war fi nekk. au-delà de ñaari mandat bëgg fi nekk à vie Sénégal day gën di dellu gannaaw. dama dégg nga ne bu ñu seetaanul moom nan lay mel kon. bu ñu seetaanee. waaw laay daaneele ba pare parce que daanoogul. lii am mooy Sénégal day gën a dem gannaaw. li ñuy jooy day gën a metti. ci parce démocratie que bi ñu may lim loolu li président Macky Sall def. bokk na ci terre bi nga xam ni mënul daw boo xam ne def nañ ci plus de 1200 milliards. immeuble bi ñu tabax jam ñaajo gannaaw ba ñu nu mu tuddatee. réfectionner building administratif. ñu def ay cité ministérielle foofu. def ci 100 milliards te ñu ngi réfectionner building administratif def ci 40 milliards. ci li ñu déclaré. donc loolu bokk na ci li mu def ay investissement yoo xam ne. yàq suñu dépense la yàq suñu budget laay wax dépense. donc léegi bu fekkee ne yow gis-gis boobu ànduloo ci. yow ci élection rek nga mën a soppee ni ñuy doxalee Sénégal. mooy yaakaar léegi élection bu fekkee ne dañ ko confisqué. constitution bi ñu toog ci. naan ay troisième mandat nii wii nii non affaire bi leerul. loolu day laaj nag ñu jógaat aar suñu démocratie. loolu moo tax ñu aar ko ci ban fànn sos aar ko ci. mu dakk ñuy fàggaagal. adversaire politique. pour xàllal sa bopp yoon. nañu def Karim Wade. def ko Khalifa buñ ko defee Ousmane Sonko. ñii dinañ fi toog waxuma la 3e mandat mais 5 mandats ba 6 sax. dinañ ko fi toog parce que kan mooy jàkkaarloog ñoom bu boobaa. loolu la ñu gis muy ñëw. mais foofu dogguma la mais président Macky Sall man dama gis ne bi mu toogee ba léegi defe naa li mu bëgg a def lépp dañ naan du ko def mais dina ko def dama gis ne jële fi yolaankat yi rek laa gis ne. bëggoon na ko mu tëgg ko xuma day saraxe xuma mais yolaankat yi tàngoon na mais après mu dellu gannaaw ñu ngi ci mbedd bi leneen li mu bëgg a def lépp dina ko def muy ci doole ci xel. moo tax est-ce que seen groupe bi lan moo leen mën a motiver ba ngeen jàkkaarloo ku toll ne moom nga xam ne ko bu ngànkee du dàgg. li ñu motiver. mooy situation yi du benn. parce que ñun ñi constitué collectif bi yëpp. bokkuñu ci benn parti politique. mais am nañu engagement politique. kooku muy première lecture. nit ñi nañu jéem a ràññee ñaar. Karim Wade bi ñu koy fàggaagal. ñëpp dañu ñëwoon sàcc la. sàcc la daf fekkoon nit ñi mere ko daal. te nit ñi ñoo fal Macky Sall. donc nit ñi dañ doon réclamer sax. ñu àtte ko. kon amul woon soutien. bu doy fa la bu jógee ci la amee code. amul woon soutien askan bi. Khalifa Sall. Tanor ak ñi mu àndal. ñoo ko ñaddal Macky Sall. ñoo ko jàppal ñadd ko. partem ci boppam. ñoo ko néewal doole ñaddal ko Macky Sall. kii Khalifa Sall. non ñaddal ko Macky Sall ñaddal mu yomb daal. waaw waa PS. ñoo sacrifié Khalifa Sall. ñoom ñaddal ko Macky duñ ci mën dara day duñ ci mën dara. donc am wàll boo xam ne dafa farak Macky Sall. contre parti bi nga xam ne. ñoom ñoo bokkoon seen benn xeex. waaye Ousmane Sonko. dafa wuteeg loolu. moom parti ñun la. te ñi fa nekk. musuñu woon nangu sax politique.
ndax mosuñoo gëm politicien. ñu fa nekk. ñi ci ëpp ay ndaw lañu. yoo xam ne politique mosu leen intéressé parce que dañu ñoom ñëpp benn lañu. mais dañu dem ba ci biir ni pourquoi ñuy bàyyi dëkk bi ak politiciens yi. comme gis nañ ku mel ni Ousmane Sonko wuteeg ñoom. kii daal am nañ ci moom yaakaar. mu joxe discours am projet boo xam ne ndaw yi am nañ ci yaakaar. patriotes yi am nañ ci yaakaar ñi nga xam ne bëgg nañu Sénégal am nañ ci yaakaar. kon kooku mënoo ko comparer ak Khalifa Sall. ak Karim. loolu ku ci sukkandiku ni Macky Sall la mu daan def yëpp. da ko daan réussir. nañu xool fii fu muy mujj. parce que lii. mën na ko yóbbu ci lu koy bett moom. lu koy bett comme mën na dakkal nguuram lii. maanaam bu lew bi bañ a daw bu tëjee Ousmane Sonko. mën na fay bañ a yàggati de. mais xam nga problème bi fi mu nekk boo dégg ma ne bu ŋànkee day dagg. tey Ousmane Sonko. par exemple li fi jaar lépp bu ne du am rek day am. léegi bu ko tëjee ba pare parce que tamit Macky Sall xam na sénégalais mën ngaa toog këram di ñaxtu di saaga di xultu mais toog ne lii mënuma ci dara. léegi tey par exemple ñi nga xam ne que dañuy génn di yàq nit ñi dañuy dalaat seen kaw. kenn ku ne. sa yaay bëgg na la. sa papa bëgg na la bëgg nga sa bopp. policiers yi seen papa bëgg na leen seen yaay bëgg na leen keneen kii léegi tey bu dee waa pouvoir bi bu dee buñ taal réew mi waa Pastef fi ne buñ taal réew mi ñeneen ñi te d'accord naa ne ñëpp ànd ñoo Ousmane Sonko. maanaam ay patriotes yoo xam ne que mën na bañ a xam sax Sonko mais bëgguñu lu dul yoon ci dëkk bi. mais problème bi mooy la la ca mën a fekk yow nit ki. parce que tey gis na nit ki kan Ousmane Sonko wala. non maanaam yow mi génn di xeex parce que jàpp naa ni ngeen waxee nii. maanaam du ay diplomatie moo koy faj. waaw comme diplomatie du ko faj jàkkaarloo ak jàmmarloo. waaw moo koy faj. waaw léegi foofu laa bëgg a wan ne la xam nga sa doole bariwul noonu ci saayir xam munoo. du sama doole man ak doole dàmbooj ak kuréel bi. mais ñun dañuy fexe organiser ndaw yi nga xam ne. dañ leen xañ ñu wote. ndaw yi nga xam ne dañu yaakaar ci Ousmane Sonko. ndaw yi nga xam ne Sénégal ñor na leen. avenir u Sénégal ñor na leen. ndaw yi nga xam ne dañuy sacrifier seen bakkan ci géej gi. pour tekki. nañu def seen sacrifice boobu. pour Sénégal tekki. donc loolu mooy combat bi. parce que du sama dooley bopp ak dooley keneen parce que keroog ba ñuy jël si Ousmane Sonko. du woon ñun ñii ñoo fa nekkoon di ko aar. mais ndaw yi. ñoo jógal seen bopp. ni lu dul yoon du fi am parce que kii dafa am mbalaanu kiiraay du yoon ñëw di ko jël si këram di ko yóbbu. xeex am fa ba ay jàppante am fa kon tey jii bu ñu te kooku jàpp gu ñu Ousmane Sonko. kon imaginer bu ñu ko jàppee luy am. te Ousmane Sonko da ngeen di xam ni appareil la yore boo xam ne. am na représentation fépp. ñun nag yoruñu appareil boobu. moo tax ñu boole suñu doole. ni dañuy taxaw démocratie taxaw yoon. dox ci diggante yoon ak képp ku bëgg a fàggaagal adversaire politique. parce que lii buñ ko seetaanee. bu ñu paree ci Ousmane Sonko ci ñun lañ jëm. léegi démocratie dootu fi am. kan la Macky jàkkaar lool bu fàggaagalee Ousmane Sonko kan lay jàkkaar lool. kan moo ko fi mën a teree def bu boobaa lu muy def. alors que moom donnul Sénégal. moomul Sénégal. moomul Sénégalais yi kooku muy benn. ñaar moom jubul. ñi mu àndal jubuñu. gënuñ ñoo jub. donc ñoom dañuy jalgati yoon. gis nañu député bu farak ñoom. dinañu jàpp jël suñu jaasi defante koog ñi nga xam ne dañoo bañ ñu continuer di fi toog ci troisième mandat. ba samp si fax ay alpulaar te mujjul fenn te loolu flagrant délit la soxlawul mbalaanu ki moo tax ñun tamit. ñu ne comme que ñii la ñuy teg ñu ngi koy teg fu ñuy jëm ñu ngi koy def bu leer. bu ñu toogati ba ñuy bett. nañu organiser wu ñoom droit ba ñuy am taxaw di ñu menacer ak jaasi. droit bi Macky Sall am jël armée police def ci loxoom état d'urgence ak état de siège. te mu yor majorité assemblée nationale kooku xam nga am na lu mu nar. waaw léegi ñun dañuy toog di ko xaar dañuy organiser wu. ci koñ ko ñaan yi. organiser ay comité de résistance. bu fekkee ni dafa nar a def forcing. maanaam décider ni opposition dootul am Sénégal maanaam mooy fàggaagal Ousmane Sonko. bu boobaa nag mu joteeg Sénégal yépp. waaw parce que lii. man foogoon naa ni dootuma mës a toll ci situation boo xam ni. damay xeex mbirum démocratie. maanaam di xeex la nga xeexoon daal xeexu développement. ci la ñu nekkoon. débat xam-xam. ci la ñu nekkoon débat ressources naturelles. ci la ñu nekkoon ay affaire courant yi ñu wax nii. dañu xalaat ay plan
énergétique de politique énergétique yoo xam ne dañ ko ficelé ba pare ñoom Mansour Mbuub ñoom Dame Mbodj ñoom professeur Cheikh Omar Diagne ay kàngam lañu ay borom xam-xam lañu dañuy réfléchir ci Sénégal dañuy weccante xalaat ci Sénégal ak ñeneen ñi ngeen gisul ñu ngeen xamul ñoo xam ne am nañu compétence wu tëggal Sénégal loo xam ni da koy teg ci yoon bu ko jëmale kanam et non yoon boo xam ni dañuy saaxee réew bi jébbal ko tubaab yi def léppay tubaab nasaxal fi diine nasaxal fi jikko dëkk bi ñu ngi koy yàq ci li ngeen seetluwul donc ñun loolu yëpp parce que suñu biir am na ñoo xam ni ku mel ni Ababacar Mboup adhéré gul ci mouvement bi mais yàgg nañu bokk ci kuréelu liggéey pour bañ ñu saxal fi ay affaire góor jigéen pour collectif aar jikko yi ñun ñëpp ñu ngi ci ñun ñëpp ay Madina Dieng ki fi ñëwoon nii ñun ñëpp ñu ngi ci xeex boobu parce que dañu tàmm di boole suñu doole bu Sénégal soxla lii tamit loolu moo ko indi parce que ñu ngi jëm ci ay guddi yoo xam ne bëtam setagul donc ku nekk na waajal boppam te loolu moo waral taxawaayu collectif coalition citoyen le peuple te ñu ngi ci liggéey bi te balaa yàgg di ngeen xam liggéey bi lu mu doon waaw d'accord jërëjëf Clédor